ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. ndax say njaboot amuñu ku dul yow ku la envoyé commentaire bu la neexul tëjal sa commentaire jaay sa jaay ndax sa njaboot man looloo tax waaw léegi bu ko waaw léegi bu live bi jeexee kon ñu waxtaan incha allah laa Lion Guèye nee na ma quitte les réseaux sociaux ma réseaux sociaux nekkoo ma ci du jaay te fii laay jaay fii mooy sama gagne-pain fii laay amee lu ma yóbbulee sama njaboot fii laay amee lu ma suturloo léegi bu ma quitté les réseaux sociaux je fais comment da ngeen fàtte ne vente en ligne laay def te fii ci réseaux sociaux yi laay jaayee léegi man sama jaayul fii après je fais comment waaye saalixaat bi du saalixaat bi jëndoon ci man jënd bu bari bi ah wala du moom man saalixaat bii daal moo ma def kaa dafa am benn saalixaat bu may wër ça fait presque 3 mois maa ngi koy wër ça fait presque 3 mois maa ngi koy wër c'est que réseau bi fa ba ay saalixaat ah kilo ñaata géej ju bër kilo 8000 kese la géej ju bër kilo 8000 la léegi man su ma jaayulee man kan moo ma fekk dès le 23 su ma xoolee date bi rek sama fi bi danaa tëf dès le 23 le 23 bu passé man ma war a def damaa war a liggéey damaa war a fay sama yii sama noppi day riir sama tension bay wàcc ma noppi yi riir sama noppi yi riir c'est que garab bi moo ma sonal garab bi da lay gëmmantuloo ñëw leen jënd géej ngir yàlla kenn amul kenn yaay defal yàlla yu fi nekk yoo xam ne dañuy jënd géej ak yéet 100 000 yan kenn yónnee ma 100 000 de kenn yónnee ma 100 000 ki ma xool daf ma yónnee 100 000 yónnee ma ko de géej bër kilo 8000 la ana bàyyi defal yàlla yeeg yaay defal yàlla yi ana soppay Seydina Muhammad yi soppay Seydina Muhammad yi anañu ana soppay yaa Rasulullah yi ana soppay bàyyi Faatuma Bintu ak Roqee Umu Kalsoom ana soppay bàyyi Useynu Asan ana soppay njool Màkka yi ñoo leen jënd ngir yàlla tabatale ma live bi mu ngi béggee ñoo leen jënd waaye bàyyi di ma repose toi et si je me repose qui va prendre le relais man dëkk bi awma fi nijaay awma fi bàjjen awma fi baranloo awma fi dara damay jaay di dunde su ma jaaylee duma dund dangeen fàtte ne hôpital laa jóge ak ay dépense sama ki ferem waaye yàlla suturaal ñu ba nii may waxee ñaanuñu saraxuñu ay waay ñu ngay wooteetu waaye allo waaleykum salaam rahmatullah waaleykum salaam maa ngi fii maa ngi tane alhamdulillah amin yaa rabbi amin yal na la yàlla defal amin yal na la yàlla may xol yal na la yàlla jël yal na la yàlla aar amin yaa rabbi yaa boy noonu bu sax ba sot bu ko yee ba pare yal na ko yee
waaye yàlla moo gis loo rek. amiin yaa rabbi yaay booy. Fatoumata du tey laa la ma sow. dëgg la numéro bi xamee naa ko kay. ndeysaan. mu la lan tey nag sama benn moteur bi ba xam dama yàlla tey dama ko yéex xam ma di ko lu bari. ndeysaan. Fatoumata. àdduna dem. oto bi deful dara bi nekk ci kanam rek koor ne. te Sénégal bëgguñu ko dem. bëgguñu ko waaj a dem. dëgg la. yaa ngi ci sa yoon yàlla moo am bakk. amiin yaa rabbi. Fatoumata yoon yi ku ko nar a pakastal yàlla la yàlla pakastal nga daal. amiin yaa rabbi yaay booy amiin. gis nga suñu borom su rëddee. nga far. mu rëdd nga far bu ñëwee yow lay rëdd dee ci sa kaw teg ci sa kaw te doo ci mën dara. dëgg la yaay booy. asaraabi. bàyyi leen ak yàlla. dëgg la. yàlla neen la. dëgg la yaay booy. parce que góor la góor rek la mën a doon. jërëjëf yaay booy. nit mënta ëpp nit doomu aadama rek la gis sax bu feesee day jékki-jékki ne taw te yàlla mënoon na dee. dëgg la. waaye entre day wane ni mer na mu génne ndoxam. dëgg la. te Sénégal. yàlla sa nu mu tëjoon nu mu de. wallaay di ko def xooloon rek laa nu. dëgg la yaay booy. bàyyil ma xel sa njaboot. incha allahu rabbi. Fatoumata bàyyi xel ñu la sopp. incha allahu rabbi. Fatoumata bu may kenn lu nareetaane. bu neexee yàlla yaay booy. beneen woo boo xam ne leneen lay doon. incha allah danga may woo ñu waxtaan. jàpp ba nga xam ne am nga yaay boo ci ñàkk. jërëjëf yaay te booy. sa benn doomu maam Abdou Aziz te baax la boo xam ne mosul a feeñu. allahu akbar si. waay si waay. jërëjëf si Malick. jërëjëf si Malick. incha allah rabbi si Malick. dëgg la si. incha allah. dëgg la si. billaay si. jërëjëf si. dëgg la si. dëgg la si maa ngi enregistré numéro bi léegi bu ma paree ñu déggoowaat. waaw yónnee waale ma ko waaw yónnee ma sa numéro personnel bi. waa kay si Malick. jërëjëf si Malick kontaan naa. yal na yàlla fay sa barke maam. jërëjëf si jërëjëf. damay jóg jaayi laay def jaayi ay jaay lu waaye neex na wax suma fuuf damay jaay jóg jot na toogay amatul waa kay toppatale ma live bi toppatale live bi ma jóg toppatale ma live bi rek ma jóg may jóg jaay may ma rek man lu waaye neex na wax saa yu ñëw asara bi ak téléphone coro gaaw ya téléphone coro gaaw nga naat ya téléphone non sonal ay saa yi liggéey leen di coupé ne ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.